أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nuyoowaat di ziar baax a baax ñu ñëwaat kon ci sunu deuxième leçon ci téere bi nga xam ne mooy aljawharu nafis fi aqdi nasri laxdari rais tey nag mu war a ñëw ci mukallaf mi li ko njëkk a war gannaaw ba mu nekkee mukallaf lan moo njëkk a war ci moom incha allah ci loolu lay njëkkee gannaaw ba it dana ci teg wàllum tuub leeral sàrt yaag ya ca aju incha allah awwalu ma aji njëkk la nga xam ne aw jabahu waral na ko arrahmaanu yàlla mi aji yërëme qataan ci lu dog alal mukallafi ci mukallafa al imaanu mooy gëm nee na nit ki gannaaw bu xasee nekk mukallaf la sunu boroom njëkk a waral ci moom mooy gëm yàlla mooy li njëkk a war ci nit ki ci mukallaf mooy koo xam ne sunu boroom waral na ci moom jëfe ndigal yi bàyyi tere yi nag yegg na ci mësër ba li war mag ñi moo ko war léegi daal mag lañ ko jàppe am na it ay màndarga yuy wane ne kii mukallaf la bu ñu demee ci téere yi ci kaw dana gën a faram fàcce bu dee gis deret regal ci jigéen màndargam mukallaf la ëmb ci jigéen màndargam mukallaf la sax kawaru poqutaan wala kawaru naq bokk na ci màndargay mukallaf yi am fukki at ak juróom-ñett bokk na ci màndargay mukallaf yi yooyu boo demee ci téere yi ci kaw incha allah danañ ci gën a yaatal mukallaf moomu nag gannaaw ba mu ko nekkee la ko njëkk a war kon mooy gëm yàlla nag ak ya ca aju moom leeraloon na ko ci tasawudu sixaar muy gëm sunu boroom ak ay meloom nañ ko war a gëme gëm malaaka yi gëm téere asamaan yi gëm yonente yi gëm yawmal xiyaam gëm ab dogal moo nekkoon ponki imaan yi lu jàngale woon na ko bu ko defee su mata maarifatu ma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom faraidal ayni faratay jëmmu jamian boole seen fantabi na nga yewu gannaaw bu defaree ak ngëm yàllaam la ca topp nag mooy mu jéem a xam nag faratay jëmmam mboolem la ca aju la koy yàq la koy defar la ca mënta ñàkk lépp la cay farat la cay sunna lépp mu war koo xam kon daal gannaaw bu gëm yàlla weesoo mukallaf mi war naa def yitte nag ci xam faratay jëmmam faratay jëmm mooy li nga xam ne daf laa war kenn ku ne mu war la kenn mënu caa wuutu keneen loolu moom lañu woowee faratay jëmm dégg nga bu ñu la ko doon misaal ci lekk dañ naan bu ñu la ko doon misaal ci aada yi dañ naan la lekk fi mu toll nii lekk kenn ku ne yaay xiif defal ko sa bopp mu wàcc la waaye kenn mënu koo defal kenn maanaam man mënumaa xiif keneen dem lekk sama xiif bi daal di dañ ngir kooka lekk gam lekk nga xam ne day mel ne léegi day lekk muy dem ci sama biir man loolu xam nga mënta ne jaamu yàlla yi da ci am jaamu yàlla yoo xam ne noonu lañ mel kenn ku ne daf laa war yow yaa koy def mu wàcc la boo ko defut kenn mënu la ko defal loolu moom la ñuy woowee faratay jëmm ka xukmi saw min mel ni ki àtteb koor wa tahaaratin ak laab salaatun ak julli
fardan moo xam farata la wa naflan ak naafila wa ka xajjin ak lu mel ni ki ajj wa zakat ak azaka buñ ne koor farata la farata maanaam faratay jëmm la maanaam weeru koor mënta ñëw ma fay ma sàmba ne ko wooral ma sàmba bu wooree woor gi baax na de waaye man du tax woor gi wàcc ma du tax koor gi wàcc ma maanaam woor gam ko woor du tax ñu ne ma ah yow kat ma sàmba wooral na la jeex na yow jëru ngay woor déedéet mënta ne kon koor farata tey jëmm la war ngaa xam la ca aju ci ay àtte lépp ñaareel ba lu mel ne laab nga laab mooy tax nga mën a julli mooy tax nga mën a jaamu yàlla kon laab dañ koy jàppe warteef koy jàppe faratay jëmm waruma jàpp maanaam jàpp war na ma sàmba ne ma léegi bàyyil ma jàppul la léegi ma sàmba bu jàppoo jàppam baax na de waaye jàpp moom la concerné kenn mënu ma koo defal faaw man ma dem jàppi jàpp doog ma wàcc kooku kon faratay jëmm la ca aju war nga koo jàng nga xam lu cay farata lu cay sunna ak lu ko yàq julli noonu moo xam julli farata la moo xam julli naafila aj màkka noonu azaka noonu benn bu ne war ngaa xam la cay la ko yàq ak la ko defal la cay farata ak la cay sunna yooyu mooy faratay jëmm yi nga xam ne kenn mënu la ko defal waaw doom mënu ko defal baay mënu ko defal doom soxna mënu ko defal borom këram kër mënu ko defal soxna kenn mënu ko defal kenn boo ko defalee du la wàcc du tax mu wàcc ko bu ko defee summa alayhi topp war na mukallaf nag an yu xaafisa mu sàmmonteek ala xuduudi rabbil xarsi ci dayali borom xarash jàll màgg na wa alaate mu kawe bu ko defee mën naa jàll sax wa yaqifu te muy taxaw inda amrihi fa jëfe ay ndigalam wa nahyihi ak bàyyi ay terem nee na kon gannaaw loolu mukallaf mi war naa sàmmonteeg nag ndigal yàlla yi la ko suñ boroom digal mu taxaw ca di ko def la ko suñ boroom tere mu bàyyi ko bañ koo def xuduud mooy li ñuy wax ay frontière ay yamukaay bu dee dama rëdd ne la yamal fii foofee ma rëdd xadd la yow waroo ko jéggi boo ko jéggee rek indi li alquran naan wa man yataadda xududallah par exemple yàlla dane mën ngaa takk soxna mu ne ñaati soxna ñu ne ñeent waaw man léegi bu ma defee juróom nag kon wa man yataadda xududallah fa yàlla rëddoon ne nañ fa yam yow jéggi nga ko dégg nga léegi dañuy julli tisbaar ñaata rakkaale ñeent la man xam man 5 laay def tey damaa sawar ma yetax du la Allah fam rëddoon ne nañ fa yam jéggi nga ko kon ndigal yi dañ cee war a taxaw def ko na ko yàlla santaane wala jéem koo def na ko yàlla santaane te it fam ca rëdd nu ñu war caayam ñayam fa tere it noonu amul benn tere boo xam ne dañ koy maye nga bàyyi yépp sa kemtulaay kàttan kon bu dee ndigal yi moom dañ ciy def kemtulaay kàttan waaye tere yi nag moom dañ koy bàyyi yépp ndax yàlla téerewut lees mënta bàyyi mën ko loolu amut wa an yatuuba ak mu tuub kulla xiinin ci bépp waxtu mu'tarif xam naa way wee tax rek mu def muxtarifun waaye mën naa amee maanaam muxtarifan mu nekk naat wala xaal mbir mu muy aji nangu bàkkaar ba al i'tiraaf mooy li ñuy wax reconnaître mooy nangu ne lii yow yawa yaa ko def li rabbihi ñeel boroomam subhanahu tudd na ak sellam min qabli an yakuna njëkk muy nekk saaxitan di aji mere alayhi ci moom dañ koy firee sàññ mooy mere rek alayhi ci moom fi zaman ci jamono nee na it gannaaw ba ay rëcc mënta ñàkk ndigal yi it jafe ga mën naa am ay rëq-rëq loolu maanaam doomu aadama moom daa matut kon war nay tuubal sunu borom subhanahu wa taala
war nay tuubal suñu borom subhanahu wa taala tuub nag la ca jiitu mooy nga nangu ne yow kat dangaa def lu mat a tuub waaw nangu ne yaa tooñ nangu ne yaa tooñ loolu mënta ñàkk ci ak tuub waaw mooy intiraaf bii mu waxoon dégg nga te tuub nee na dañ ko war a gaawe waroo toog di ko yeexe ba suñ borom di la mere di tëj buntu tuub ci yow dafa nekk loo xam ne lees war a gaawe la moo tax mu ne na tuubal suñ borom nangu ne moom juum na balaa suñ borom di ko mere dañuy gis ci alquran mu naan rabbana innana zalamna anfusana suñ borom ñun day tooñ nañ suñu borom tooñ nañ suñu bopp waaw tooñ nañ suñu bopp walla aadama waxoon ne ko nag boo ñu jéggalut kat danañ perte wa in lam taxfir lana lanakunanna min alxaasirin wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin bu ko defee kon loola nangu ne moom moo tooñ gis nga am na lu ko gën a leer sax lam ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin nee na man bokk naa ci ñii tooñ inni kuntu min alzalimin kon nangu ne yaa tooñ léeg-léeg sax suñ borom mën na la ca jaare jéggal la ca nangu gi nga nangu ne yaa tooñ rek waaw bu ko defee kon mu jàngal ñu nag sarti tuub waaye gannaaw ba tey dama xaw a tardé damay yem foofu insha allah bu ma ñëwaatee danañ jàngale nag sarti yi nga xam ne nag mooy sarti tuub muy surutu tawba kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dang ki ko doon jébale la ñu koy jéggalu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu